wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu li si ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub la olof Njaay waxe te doomi aadama yi koo ci ne doo dara attan naa mer ba jàppante ak yow ndax nit bu gën a see àddina loxo bu ko njëkk a laal dana raxasu waaye nit bu fi bàyyi ko ruuga jëm barsàq loxo bu ko laal dana raxasu te alali àddina yépp doom ju baax moo ci gën ndax doom ju baax boo ko amee bés bu màggee dana la tàggaleeg gàcce te boo dëddoo woon ko ginnaaw dina fi ne di julli di la ñaanal di la nemmiku te li yàlla bind yépp àddina mooy ci ëpp fulla ndax àddina boo juddoo day juddu ànd ak yow àddina nag bis boo demee ba suru gi bàyyi ko fi jëm barsàq lépp lu mu la ma sa may wala ba mu daan ànd ak yow ak lépp lu mu la joxoon dana ko nangu kon dara du la topp lu dul sa jëf maanaam jëf ju baax rek nan lañ ci góorgóorlu. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi ñu ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci beneen nu wolofal jërë ngeen kon nag Soda Ndiaye ñu yendoo ak jàmm.